mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur mooy waxtaan ak yéen ci sunu waxtaan wi ñuy tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawaatle ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine en Californie, muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. kon xam ngeen ne tey talaata 20 juin 2017 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax fi mu nekk la communauté internationale musulmane te nu bokk ci dañoo nekk ci weeru koor maanaam le mois béni de dévouement di baalante di baaloo def ci solidarité et de partage waaye fi mu nekk am nañu njàqare te dañ ko mas a am ci Sénégal depuis 1963 waaye tey jii la wàllu gën a aay ndax depuis juróomi at Macky bànneexam rek ci la nekk nekkut ci leneen faalewut réew mi day tukki di wëreelu di seet li nga xam ne moo koy jariñ waaye li nga xam ne moo war a jariñ suñ réew mi ak moo war a jariñ du ci def dara te loolu dafa saafaanook li nga xam ne dans les grandes démocraties ñoom ci loolu la ñu nekk ku ci jubadi kenn duutu la fal te gis nañ ko ci àdduna bi waaye les législatives cataclysmiques en perspective bi njàqare am na ci tiis am na ci wor am na ci te loolu kenn mënu ko làq-làqal ndax mbir mi c'est une comédie électorale ndax Macky wax dëgg yàlla amoon na ay pexe mu def ko mu def législative yi mu def ko dans des conditions totalement idéales ndax amoon na toute la latitude waaye moom yoonam nekku ci ndax kii nga xam ne moo nekk l'éternel pigeon voyageur dans les airs nga xam ne day tukki à l'échelle planétaire internationale s'accommode à des folies dépensières superflues day nëbb son calendrier de façon que dara du mën a possible ndax dafa mel ni que dafa fàtte sciemment ses promesses électorales yi nga xam ne moo nekkoon les raisons principales yi nga xam ne moo taxaw ñu fal ko dans des conditions totalement exceptionnelles inédites même ndax vote bi nga xam ne defoon nañ ko ci 2012 ci le 25 mars ndax Macky 25% dong la amoon Abdoulaye Wade amoon na 35% waaye vote boobu dafa nekkoon un vote contre Wade un rejet et non d'adhésion ndax Macky day bakkoone 65% la amoon mu ne c'est exceptionnel te loolu c'est une simple vue de l'esprit ndax 65% yooyu n'appartiennent pas à Macky Sall sénégalais yi ñoo ko def waaye kii nga xam ne moo fi nekk
nga xam ne noonu la ñuy gouverner day def des mécanismes douteux pour croire nous entuber ndax ku jub li nga xam ne mooy le calendrier républicain donc ko war a def ci fànn yu leer naññi jant bi na fang maanaam le ciel totalement dégagé de tout nuage ou d'intempérie waaye comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen sant ak di leen gërëm di leen sargal ci déglu bi ngeen ñuy déglu bàyyi seen yitte yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom noo ngi sant aussi tous les auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi sant aussi tous les intervenants yi nga xam ne dañoo nekk des patriotes de haut niveau ñuy waxtaan bàyyi seen yitte yépp di tàbbal seeni kaddu ci les émissions Info Autrement en toute objectivité ak la voix des jeunes ñooñu kenn demul ñu des ndax les meilleurs sentinelles ci Sénégal buy def seen waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h manes na koo def su fekkee ne am na lu exceptionnel nga xam ne gor yi waxtaan woowu ñu koy def à partir de 16h GMT gor yi duñu tàyyi dañuy tollanti ñu def ko samedi bu nekk ñu def beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité loolu doyut dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ndax ay gor lañu ay patriotes de haut niveau lañu te dañoo fonk suñu réew mi te ñu ngi koy wane seeni action matérielle sur le terrain ndax dañoo bëgg suñu réew mi jëm ci kanam ndax la voix des jeunes yi nga xam ne mooy baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu koy def dimanche bu nekk loolu mooy wane ne góor yi koy def dañoo am des réflexions remarquables prodigieuses yoo xam ne ñu ngi koy tabal ci boppu sénégalais yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine en Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale bu loolu wéyee ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñun wax dëgg yàlla li nu bëgg mooy suñ réew mi jëm ci kanam koom-koom am fi tumuranke jóge fi ndax ressources naturelles yi mi ngi fi kon Sénégal maanaam pauvre tout maanaam le Sénégal n'est pas pauvre waaye mëne sute riche ba pare nekk pauvre kooku affaire boobu affaire njiit la te nun loolu ànduñu ci te loolu il faut que ñu corriger ko tabax suñu réew mi ñun ci loolu la ñu nekkuñu ci leneen ŋàññiwuñu kenn li nu bëgg mooy ñuy jubal lépp leer naññi lépp am transparence démocratie am fi liberté d'expression am fi ndax le premier droit d'un peuple inaliénable mooy la liberté d'expression waaye Macky daf koy tere ndax tout est synonyme d'offense nga xam ne ci loolu la ñu nekk ndax président de la République nekkut un monarque du yàlla du yonent bi li nu bëgg mooy un véritable contre-pouvoir contradiction am fi liberté am fi un état souverain nit ñi yore seen xalima di bind duñu ragal dara te loolu la ñu war a def te loolu même bu fekkente ne bii ne constitution bi d'accordun ci loolu daf ko leeral ndax la liberté d'expression mënta nekk un délit kon il faut que ñu restaurer waat un état de droit boo xam ne dafa tumuranke dafa gën a tumuranke surtout ci juróomi at yii ndax sans la liberté kenn mënta tabax dara de solide lu jag
waaye Macky yoonam nekku ci ndax Macky boppam rek ci la nekk day wax ne dialogue de qualité waaye day def leneen nga xam ne moom day def des comédies te day utiliser des mécanismes yoo xam ne dafa am en arrière-plan maanaam des arrière-pensées politiques yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn du ko nangu ndax Macky ci loolu la nekk ndax Macky boppam rek la fi nekkalu fi keneen te loolu ànduñu ci te ku doon wax ne rupture ngay def nga xam ne moo nekkoon son tempo waaye gisuñu ci dara waaye Macky maanaam publicité la bëgg une renommée internationale sur fond de prestige ndax ñu mën ko jox une majorité parlementaire présidentielle xam ngeen ne loolu jaaduwut te loolu nekkut notre vision de la démocratie ndax président de la république pouvoir exorbitant yi ñu ko jox dafa ëpp feeg dindiwuñ ko sunu Sénégal gi du jëm fenn ndax tumuranke moo fi nekk li koy wane mooy la misère galopante le chômage endémique nga xam ne foo ko takku weesu na ko te gis nañ ko ci l'augmentation des denrées de première nécessité suukar si diwlin bi ak ceeb bi ak lépp surtout les coupures intempestives surtout ci weeru koor nga xam ne les coupures intempestives récurrentes du courant électrique xuy kamaj foo ko takku weesu na ko ndax mbir mi dafa jéggi dayoo ndax Macky dafa yokk courant bi facture de complaisance lañ fa gis waaye son ministre day wax ne dañ ko wàññi loolu ay wax la li ci gën a garaaw ci weeru koor le manque d'eau potable nga xam ne moo ne ci nga xam ne sunu dëkk bi nga xam ne ndox mi dafa am plomb te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu corriger ko ndax loolu dafa nekk une menace réelle pour la santé des populations ndax ku munta lijjanti sa ndox munoo lijjanti sa courant boo ne da ngay def un plan Sénégal émergent loolu ay wax la te li nga xam ne kenn du ko xuumtoo te loolu mënta nekk un délit l'émergence coloniale lañ fi gis en puissance en continu te loolu musiba la ndax réew yi nga xam ne dañoo am indépendance totale souveraineté nga xam ne duñu tàggu kenn ñoom toutes les télécommunications yi nga xam ne moo ne ci seeni dëkk ak seeni entreprise gazière et pétrolière dañ koy nationaliser ipso facto duñu tàggu kenn leen ci fekk leen ci ndax ab dëkk suñu nekkee benn kenn du leen manal dara et quelle que soit la puissance matérielle d'un pays d'où qu'il puisse venir waaye kii nga xam ne moo fi nekk nga xam ne kenn mënu ko tàgg ba da taw tey maanaam le tonitruand kii dafa mel ni ka dafa bëgg a diigal suñ réew mi ndax dafa mel ni ka bëggut progrès ndax moom li ko neex rek lay def te gis nañ ko ci ay discours am yoo xam ne à l'emporte-pièce yoo xam ne musiba la mooy bi muy wax ci le nazisme monétaire xam ngeen ne le nazisme monétaire mënta rimer avec un plan Sénégal émergent ndax golo di bay babu di dunde la ndax Macky dafa wax ne c'est une bonne monnaie à garder waaye Macky ci loolu la masa nekk ndax dafa mel ni ka dañ koy jox ndigal faalewut ñi nga xam ne ñoo ko fal muy les Sénégalais te ñun ñëpp bokkoon nañ ci ndax 4 ans plus tôt Macky da doon fulminer sèchement ci entre les deux tours ci 2012 mu ne le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme te dafa tollanti te gis nañ ko ci semaine dernière mu yagar yi waat ñëw Paris di dépenser sans compter ñu koy jox ndigal mel ni la thématique terroriste finalement rime avec prolongement du colonialisme soft kon Macky day def l'apologie coloniale ndax Macky moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar
te loolu ànduñu ci te ànduñu ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ànduñu ci la gestion népotique calamiteuse et gabégique du Sénégal par un parti politique, une coalition de partis et une famille. te noo ngi diingat bu baax même bu fekkee ne danoo nekk ci weeru koor noo ngi diingat l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan. Macky jox leen nomboy tànk de haute stratégie yoo xam ne day obéir tout simplement à un corporatisme ethnique sans éthique ni équité. Macky jox leen ko dans toutes les structures de l'État personnalisées jusqu'à la lie te loolu ànduñu ci te noo ngi koy diingat te noo ngi koy naqarlu te yàlla xam na ne noo ngi koy naqarlu. kon wax dëgg yàlla ñëw leen di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ndax bu nu bëggee changer man nañ ko sunu Sénégal gi moo ci gagné keneen du ci gagné koom-koom def day am ndax lépp a ngi fi ndax quand nous voulons nous pouvons changer notre pays à l'instar des grandes nations ñu def ko dans le sens des progrès immenses ndax ensemble tout est possible. Pastef moo fi manqué ànd nekk benn booloo moo fi manqué ndax nous avons toutes les ressources humaines intellectuelles yi ñi ngi fi boroom xam-xam yi mi ngi fi kon yaakaar nañ ne sunu Sénégal gi wax dëgg yàlla il faut que ñu fexe ba mu jëm ci kanam. te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew bokk nañ ci porte étendard drapeau yi nga xam ne dañoo bëgg suñu Sénégal gi mën a topp ci tànk yi nga xam ne ci le pays émergent yi nekkee ndax wax dëgg yàlla su fi notre rajo Sunu Kër FM maanaam la première radio panafricaine nekk ca Californie su fi amutoon àdduna tukki ndax dëkk ba ku fa wax dëgg Macky Sall tëj la ci kaso bi kon danoo nag ci weeru koor dañuy tempérer suñuy discours waaye nag danoon wax li nga xam ne moom la ñu xalaat te loolu duñ ci def benn compromission ni aucun compromis ndax dëgg mënta nekk ay fen te yàlla dëgg la bëgg kon soyez plus nombreux ngeen di déglu gor yi wala ngeen di participer massivement ci émission yi nga xam ne moom la notre rajo Sunu Kër FM nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine nekk ca Californie nga xam ne moo nekk notre radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale te loolu kenn mënu ko weddi ndax bés bu yàlla sàkk dañ ci indi des preuves matérielles ndax suñu rajo bi moo nekk la rajo la plus populaire bi nga xam ne moo nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inestables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal ndax sunu Sénégal gi depuis juróomi at talatuñ dara ndax bés bu yàlla sàkk l'actualité politique bi day abondante ndax day débordante ba nga xam ne doo xam fan ngay commencer ak fan ngay teeral nga xam ne mënu noo wax lépp ndax buñ ko bëggee wax duñ fi jóge te waxtu wi duñ ko permettre kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew ñun principe bi ñu bëgg mooy nu ànd maanaam nous unir rassembler autant de patriotes sénégalais autour d'un idéal commun pour cela nag il faut que ñun ñëpp ñu indi ci une détermination à l'échelle nationale par un sursaut national nga xam ne ñu indi ci le patriotisme le civisme indi ci intelligence bu mat sëkk ku nekk indi ci ses ténacités ñu indi ci une démocratie participative suñu dëkk bépp gis ko gor yépp gis ko tous les citoyens nangu ko ñu def ko àndandoo ko nga xam ne li nga xam ne mënta ñàkk maanaam la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque Sénégalais
pour que sunu Sénégal gi mën a nekk le phare de la démocratie, plein développement économique, politique, financier, militaire. Ndax sunu Sénégal gi sunu soldats si mën a assurer la sécurité de nos frontières ak ci marchandises yi nga xam ne mooy citoyens yi ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu gis nañ ko ci Mali ndax fi mu nekk ci Mali maanaam la thématique terroriste maanaam nekkut lu dut maanaam un habillage maanaam affaire mostate la ndax affaire prolongement soft du colonialisme la te loolu il faut que ñu jubbanti ko ndax am na jàngkat bu mag bu ci waxoon muy le Kamit Cheikh Anta Diop waaye li mu waxoon defuñu ci dara kon mbir mi affaire njiit la altruiste nga xam ne dañoo bëgg suñu dëkk bi dynamique politique am fi en action te am na loo xam ne bu nu ko defut ndax nekkut suñuy valeur ndax dafa nekk un combat légitime notre combat légitime. Il faut que nous réformions impérativement le régime présidentiel, nous remplacer par un régime parlementaire beaucoup plus juste, ndax moo gën a équilibré, ndax moo gën a jaadu. Te il faut que nous tabaxaat sunu dëkk bi, nous indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais, imbus de la fibre d'honneur. Voyez, lu nu mën a def même buñ fi indee maanaam buñ fi indee maanaam des institutions fortes nga xam ne ñu jubadi ñoo fi nekk dañ koy jàllar bi di ko jalgati te loolu musiba la te gis nañ ko ci le référendum bii nga xam ne moom la Macky Sall defoon ci mars yaakaar naa ne ci le 20 mars 2016 xam ngeen ne gisuñu fi yokkute dellu ginnaaw lañ fi gisuñu fi bonne gouvernance te moom la Macky doon latoo xam ngeen ne loolu baaxut musiba la ndax nekkuñu ci un état de droit tyrannie la ñu nekk ci koo xam ne président de la République mooy aki moo lépp mooy dicter sa loi sur l'arbitraire et la tyrannie te loolu dañ ko fay war a jële te loolu dafa nekk une tâche primordiale te il faut que ñu créer impérativement les conditions nécessaires obligatoires ndax ñu mën fay indi une véritable gouvernance économique saine transparente attentive aux seuls intérêts nationaux légitimes incessibles pour toutes ces raisons nag il faut que wax dëgg yàlla à l'instar des pays civilisés il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques ndax ñu indi ci une dynamique pérenne aussi ndax ñu mën fexe ba nga xam ne ñu cultiver le patriotisme ndax les vraies élites à la place des ivrés ñooñu dañuy jubal te il faut que ñu indi fi une démocratie la justice sociale l'éthique ak l'équité l'unité nationale am fi ak la sécurité sans lesquelles dara mënta xew te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu def ko ndax li nga xam ne mënta ñàkk il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne ay suufi lañu nga xam ne jàngkat yu mag lañu te dañoo maandu ñu jàngale seen xam-xam ci sunu daara yi ak ci sunu université yi ak ci sunu collège yi ak ci sunu école primaire yi te aussi buñ ko fàtte il faut que ñu jàngale aussi nos éternels hommes d'honneur yi nga xam ne dañoo nekkoon de grands résistants ak les intellectuels jàngkat bu mel ni Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia ak ñeneen dañu leen war a jàngale ñu war a transmettre seen xam-xam de génération en génération te aussi war nañ fay cultiver le civisme boo xam ne moo war a nekk de rigueur chez les populations ndax le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique
ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droit da nga am ay devoir waaye yaakaar nañ ne ci Macky ci ni muy defee ndax jikko la koy defee daf koy def bu baax en action yaakaar na ne moom ay droit rek moom la am te loolu kenn mënu ko weddi waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew loolu ànduñu ci ndax bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg yee nit ñi sur la chose publique ndax ci loolu noo ngi ciy def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne chaque citoyen sénégalais ou citoyenne sénégalaise fu mu mën a nekk ci àdduna bi dafa war a am le devoir moral de s'armer de son bulletin de vote boo xam ne dafa war a woteel librement en toute conscience et en toute indépendance c'est ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu woteel ko su fekkee ne scrutin am na fi waaye lii nga xam ne moo fi nekk ndax cin bu naree neex bu baxee xëy ndax juróomi at Macky Sall odeur de mauvaise cuisine lay def te loolu wax dëgg yàlla musiba la ndax yaakaar nañ ne Macky ay carte du ko fi jële il faut que ñu utiliser d'autres paramètres distincts des cirques électoraux yi nga xam ne le scrutin de pacotille li koy déterminer mooy la bande des voleurs en bande organisée nga xam ne loolu musiba la te gis nañ ko ci lii nga xam ne muy les législatives yi nga xam ne ay comédie la nga xam ne mbënd mi moo fi nekk sénégalais yi duñu tal dara feebar day am te loolu alko la ndax Macky xam na li muy def kooku maanaam affaire imposture la kooku buñ ko xuumtoo ndax dëgg mënta nekk ay fen loolu moo tax notre rajo sunu kër bi nga xam ne moo nekk ca Californie dafa am des qualités infinies ndax la qualité est avant tout un état d'esprit boo xam ne day viser à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko woon ko askan wi bu leer naññe te loolu la suñu rajo bi am ak gor yi nga xam ne ñoo nekk les véritables sentinelles sénégalaises yi nga xam ne dañuy exprimer wu librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues et qui compensent par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax les sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax seeni kaddu yoo xam ne duñ ko xuumtoo ndax dañoo bëgg sunu dëkk bi jëm ci kanam ñu koy def à travers les ondes de notre radio sunukër.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée qu'elle distille dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant comme ni ko nation émergente yi defee ñu topp seeni tànk ndax nation yooyu ñooñu ku leen tiim ñu diggaale ko yow bam saf-sap te loolu wax dëgg yàlla moom lañu war a def loolu moo tax notre rajo sunu kër bi nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale moo nekk qu'on le veuille ou non le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. ndax notre radio sunu kër panafricaine bi nga xam ne moo nekk ca Californie sentinelle sénégalais yi ciy wax ñoo nekk fi ñu nekk ndax ñooy wax ci kaw et publiquement li nga xam ne les politicards duñ ko wax ndax dañuy yalwaan ndax dañuy yore seeni këll di tarbiwu nga xam ne loolu rek lañu mën a wax ndax dañoo nekk ci weeru koor ndax notre radio exceptionnelle bi nga xam ne góor yi ciy wax nekk ñu fi rek di critiquer waaye bés bu yàlla sàkk maanaam nekk ñu fi di critiquer di sànni ay xeer waaye bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes et durables ndax ñu mën fay créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk amuñu benn complexe
pour wax li nga xam ne dañ koy xalaat bu baax ndax li ñu xalaat dañ koy wax ci kàddu yu wér et tout haut de façon audible pour que l'ensemble des Sénégalais puissent l'entendre ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire un savoir-être un savoir productif kon tey nanu wax ci sunu temu tey bi maanaam nanu wax ci les législatives des submersions cataclysmiques des abstentionnistes et des maladies, un sabotage savamment élaboré par des professionnels de l'imposture ndax fi mu nekk di organiser de telles élections peu recommandables, obscures et au regard de la morale nga xam ne day nekk sans nul doute dans les annales d'un brigandage d'État alors que le gouvernement avait toute la latitude de choisir une journée de lumière dans laquelle le ciel sénégalais sera dégagé totalement de tout nuage et d'intempéries. waaye dafa am luñ ci jublu maanaam li ñu bëgg mooy Macky soit mu reporter ko te gis nañu yenn discours yi nga xam ne ci loolu la ñu nekk maanaam ballon de sonde la maanaam Macky day def benn calendrier boo xam ne arrangé wul Sénégalais yi nga xam ne mu koy randal di ko randal te loolu la bëgg a daganal te gis nañu ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi ñu ne duñ ko randal waaye mbir mi dana am problème yu bari yoo xam ne moo ci nekk te doonoon ko wax lépp la ñuy wax tey bu soobee yàlla ndax au-delà même des abstentionnistes crescendo yi nga xam ne wax dëgg yàlla dañ ko développer en milieu d'émission maanaam mbir mi day ànd ak d'autres dégâts collatéraux subséquents maanaam dañuy donner la chair de poule par son ampleur redoutable je veux parler des tempêtes meurtrières pendant la période électorale yoo xam ne mbir mi sénégalais yi duñu mën a def voter massivement ci seeni coobare ndax Macky dafa mel ni que loolu la ci jublu ndax au lieu que ñu organiser dans les moments yi nga xam ne où il y aurait immanquablement nga xam ne Macky daf koy def ci dans des moments d'intempéries dévastatrices nga xam ne paralysie généralisée yoo xam ne qui seront source d'épidémies apocalyptiques telles que le choléra le paludisme et d'autres maladies comme lay jaare kooku day entraîner ipso facto de nombreuses pertes humaines te loolu incalculable te ñaanuñu ko sans compter les déplacements forcés des citoyens yoo xam ne dañuy am d'autres priorités pour assurer leur survie plutôt que ñuy voter ndax dañuy am l'épée de Damoclès qui pèse sur leur tête ndax Sénégal plan d'urbanisation duñ ko def canalisation duñ ko def kon ñoom finalement la classe politique 1960 ba nga ni dañoo am yeneen priorité seeni poste de nomination dong la ñu bëgg ak seen njariñ bëgguñu réew mi avancer te loolu dafa nekk un cocktail boo xam ne qui risque d'appauvrir davantage et un peu plus la misère sociale déjà chronique des populations vivant au seuil de la pauvreté absolue ndax su fekkee ne mbënd mi am na fi ñenn ñi seeni kër taa seeni jumtukaay yàqu seen yépp yàqu kon finalement ñoom duñu mën a liggéey kon il faut que ñu réformer le caractère obsolète attentatoire et ostentatoire des institutions importées loolu lan war a def te il faut que wax dëgg yàlla ñu def ko ndax il faut que ñu am la capacité de discernement ndax ñu mën a élire des élites responsables yoo xam ne dañuy mettre en action leurs paroles ndax ñu mën a répondre aux attentes des citoyens sénégalais ndax les imposteurs s'accommodent s'accoutument dans des discours mielleux lénifiants waaye bu leen joxee les postes convoités dañuy nekk ingrat ndax dañuy fàtte ndax dañuy métamorphose étrangement en éternel changeant nga xam ne dañuy tourner sans vergogne le dos aux citoyens de façon récurrente
comme si les promesses électorales n'engagent que ceux qui y croient, comme on dit souvent. ndax régulièrement li nga xam ne moom lañ fi gis les politiques usuriers désertiques promettent plus qu'ils n'en font en réalité ndax de tels comportements répréhensibles demeurent l'apanage yi nga xam ne dafa mel ni que dañuy wor maanaam ay traître la te loolu wax dëgg yàlla il faut que nous utiliser mot boobu ndax de déluge yoo xam ne dañ koy def ci les législatives de parodie kooku day nekk un pulse un puzzle plutôt un puzzle lay nekk boo xam ne qui relève absolument d'une escroquerie épileptique gigantesque te mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk une réalité boo xam ne day dépasser la science-fiction ndax le cartel des imposteurs caractériels et leurs chefs ont déjà écrit le pire scénario crache volontairement sur le calendrier républicain par un mépris affiché innommable nga xam ne finalement mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko day laisser apparaître tout simplement que ne la date est bien calculée car dans le cas d'espèce l'indécence maanaam intentionnelle vaut l'action et pour cause ndax li nga xam ne moo ci nekk les parodies électorales nga xam ne loolu moo fi nekk depuis juróomi at dañuy am factuellement maanaam une saveur amère d'autant plus que maanaam day am des forts taux d'abstention escomptés comme d'habitude ndax dañuy favoriser automatiquement maanaam le camp présidentiel selon le mode de scrutin majoritaire te loolu musiba la maanaam décryptage bi nga xam ne moom la ñuy def ci les abstentions en permanence nga xam ne en perspective te loolu kenn mënu ko weddi ndax dañ koy fàtte souvent ndax dans une certaine mesure ne pas voter c'est voter ndax la percée bi nga xam ne mooy l'abstentionnisme programmé day aggravé wu de plus en plus ñu ngi koy expliquer en grande partie maanaam par l'idiocratie politique nga xam ne seen bopp rek lañ fi nekkal ndax affaire abstention en vérité dafa nekk une réaction qui appelle des interrogations et des réponses concrètes ndax li nga xam ne moo ci gën a jéggi dayoo pays civilisé dañ koy def bu jant bi ne fang waaye fii ay élections ñu ngi koy def ci loo xam ne finalement day indi musiba ndax justement sur le sujet ndax en dehors même des possibles inondations de jouer par son caractère répétitif des raisons politiques se cachent par derrière ndax ñi nga xam ne dañuy def abstention dafa mel ni que dañoo am l'impression que les messages yi nga xam ne moom la ñuy envoyé aux politicards nga xam ne dafa mel ni que ñoom dañoo bëgg a wax ne kenn du leen déglu autrement dit les uns nga xam ne ñiy def abstention maanaam soit dañuy méconnaître totalement les intérêts encourus en jeu nga xam ne finalement ñoom dañuy considérer ne finalement ils sont lassés et laissés pour compte sur le quai nga xam ne dañ koy def à tort ou à raison nga xam ne finalement ñoom ci seen gis-gis mooy dañuy considérer ne finalement dañ leen a considérer comme des bêtes électorales nga xam ne par des moyens que rien yoo xam ne dañ leen di utiliser pour des chiffons yoo xam ne dañ leen di jeter dans les poubelles su fekkente ne bi élection bi pare na ndax li leen di dig duñ ci def dara ndax en effet pour la majorité ñi nga xam ne dañuy def abstention maanaam l'abstention maanaam ñoom dañuy considérer ne c'est un masque de théâtre boo xam ne pour ñoom bu ñu wotee du jariñ dara moo tax ñooy absenté wu nga xam ne finalement dañuy gis ne du changer seeni conditions de vie ndax les abstentions finalement bu ñu defu ndànk pareegut ndax les abstentions ne vont jamais s'arrêter tant que ñii nga xam ne ñoo fi nekk di randal di koy def ci conditions yoo xam ne jaaduwut ndax bu ñu defu ndànk dana gën a multiplier wu davantage tant que les fonctionnaires politicards continuent la politique de l'esbrouf ndax en fin de compte les abstentionnistes majoritaires dafa mel ni que ñooy def seeni loi ndax finalement les politiques dañuy manquer empathie maanaam amuñu yërmande ci askan wi ndax finalement pour ñoom ci seen gis-gis maanaam pour ñoom nekkul lu dul
maanaam des habituels habillage yoo xam ne du changer dara ci seeni ndund ci seeni dund ndax ñoom ci loolu moo tax ñu koy def waaye li nga xam ne moo ci nekk arithmétiquement su fekkee ne ay abstention dana am ndax il y aura certainement beaucoup plus d'abstention que de votants réels nga xam ne l'issue des scrutins de la mascarade day basculer ipso facto et automatiquement au profit de la mécanique présidentielle nga xam ne affaire boor la ndax mode de scrutin majoritaire bi nga xam ne moom la ñu choisir loolu mooy indi musiba mi te loolu c'est un déni de justice te man dama koy diingat ndax dans ces conditions les dés sont déjà jetés avant l'heure ndax selon la trajectoire obliquée yi nga xam ne jubut les organisateurs de la comédie électorale nga xam ne tant que ñi nga xam ne moom la ñuy concevoir les élections buñ ci deful vigilance ñu defuñu ci rigueur les morts risqueront de voter massivement plus que les vivants inscrits ndax en Afrique et au Sénégal où le label des contrefacteurs veille qu'il ne déroge point à la règle nga xam ne finalement la règle médite surtout dans une période d'inondation épouvantable ndax en sus du manque de transparence sur le fichier électoral avec des problèmes yoo xam ne ces zones d'ombre et des problèmes techniques yoo xam ne buñ ci boolee la majorité des Sénégalais inscrits yoo xam ne qui n'ont pas encore reçu à temps leur carte d'électeur biométrique soi-disant de la CEDEAO xam ngeen ne loolu bokk na ci les pratiques habituelles des despotes africains ndax mbir mi les despotes africains pour ñoom affaire pathologie de la rengaine ci la ñu nekk ndax dafa mel ni que dañ ko intégrer dans leur sang et dans leur ADN ndax dafa mel ni que dafa nekk un tic chez eux c'est comme les huîtres qui s'accrochent sur le rocher et qui y tiennent mordicus ndax c'est une constante boo xam ne finalement mënuñu cee dépêtrer wu mukk durant leur existence ndax jalgati ak wor ci la ñu nekk jusqu'à l'abîme ndax lors des spectacles permanents courants nga xam ne muy les cirques électoraux dañuy dig nga xam ne les imposteurs dañuy dig lu bari waaye dañuy promettre tout et n'importe quoi nga xam ne ñu ci def des discours grandiloquents captivants enjolivés de façon que l'auditoire maanaam crédule passe à la trappe et sous les mailles du filet ne soit pas indifférent nga xam ne mbir mi dafa nekk bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk un legs bu ñu defoon donc de la Grèce antique ndax les rhéteurs ñoo fa nekk ndax les rhéteurs mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ne dañoo am xam-xam rek ndax dañoo am culture générale ak ci philosophie ci fànn bu nekk ndax ñoom dañuy yaakaar ne dañoo am la mission maanaam divine maanaam dañuy utiliser des mensonges habiles corsés quand bien même que c'est très cocasse loolu moo tax ba nga xam ne la horde du cartel uni et unifié nga xam ne finalement dañuy wor maanaam dañoo nekk des professionnels workat profanateurs sans scrupule waaye bizarrement bu ñu leen joxee manette yi dañuy fàtte li nga xam ne moom la ñu waxoon ci seeni engagement loolu moo taxoon ñu fal leen waaye duñ ci fal dara alors que dans les pays civilisés l'agenda du peuple par le peuple et pour le peuple se tiendra habituellement entre mars et mai quoi qu'il arrive nga xam ne du am benn décalage de quelque nature que ce soit waaye suñu dëkk bi leneen moo fi nekk ndax danoo am affaire à des pirates nés politiques irrécupérables qui agissent en toute impunité à l'encontre des suffrages universels nga xam ne seeni gouvernance dañuy nekk une gouvernance de grincheux au sein desquels les pratiques hasardeuses riment avec les sclandres des trahisons bariolées. Il va sans dire que dans ces conditions suñu réew mi maanaam day perdre ses pédales et ses labels de la grandeur qui faisait de lui sa fierté et sa dignité ndax ay góor ñoo nekk ci dëkk bi ñoo fi tëdd waaye si par malheur ñii nga xam ne ñooy organiser les cirques électoraux qu'ils aient été tentés par le diable pour reporter sine die les scrutins le moment venu sans attendre une seule minute de plus. Nous devons faire corps et cause commune et prendre nos responsabilités et agir ensemble en vue de les mettre hors d'état de nuire
nga xamné ñu traduire leen presto illico devant les tribunaux libres pour muntu trahison à répétition ndax face à cette plaisanterie de mauvais goût et au doute persistant autour de ces scandales parmi tant d'autres on se demande même si les législatives en fait dañu ñu ko def le 30 juillet prochain lo ci seet mi ngi ci quand bien même buñ ko défé à date échue et par extraordinaire dana am buñu defoon donc des averses tendant à empêcher le vote régalien auquel nous tenons madame quoi qu'il arrive ndax day nek la prunelle de nos yeux ndax le planificateur des parodies législatives aura beau à faire quoi qu'il fasse des pieds et des mains n'aura aucune excuse possible te lolu il faut que ñu fatali ko ndax face aux inondations et la période des maladies naturellement tous les ingrédients sont réunis pour aggraver la démobilisation généralisée des abstentionnistes madame la gouvernance par son arrogance reste coupable et comptable de ce qui pourrait arriver quoi qu'il en soit ndax qui peut vraiment parler de transparence de démocratie d'ethnique en fait d'éthique et d'équité lorsque le président de la République bo xamné dañ koy jox une caisse noire destinée à corrompre ndax muy alimenter sa clientèle de mercenaires accroupis dañuy transformer wu allègrement en fonctionnaire politicard nga xamné avec en prime une certaine classe politico-religieuse nga xamné les seeni discours sont relayés par la musique des médias aliénés lolu mo né quoi qu'on dise amuñu un président de la République waye un monarque en chair et en os mo fi nek te il faut que ñu jëlé ko fi ndax pourtant am nañ solution bi pour que tout change waye hélas le masla bi nga xamné mo nek l'escroquerie ambiante moy primer surtout mo nek la source du fatalisme et de l'obscurantisme ndax buñu bëggé éviter les dysfonctionnements et les intrusions manifestes du chef de l'État hégémonique il faudrait tout simplement ñu fexé ba nga xamné ñu coupler les présidentielles et les législatives ñu def ko le même jour par un scrutin uninominal à un tour loolu lañ wara def voyez finalement loolu buñ ko defut nekkut une démocratie mais c'est de la tyrannie tout simplement point barre il n'y a ni plus ni moins ndax comment accepter qu'une minorité bien gloutonnée se frotte les mains oriente délibérément la majorité des Sénégalais qui apparaît tous tondus demeurent plus que jamais suivistes même si cela heurte personne mënu ko nier ndax depuis 1963 les députés à l'Assemblée nationale dañoo nek des bénouilles ne sont qu'une chambre d'enregistrement et de caisse de résonance yo xamné dañuy nek sur les ordres et la botte du chef de l'exécutif ndax contrairement à ce que l'on pense l'hémicycle n'est nullement un lieu de débat duñu wax dañ leen dicter ñu bind ko ñu def ko li nga xamné mom lañu wara def nga xamné débat public mom lañu wara def ñu war ko def au niveau de l'opinion publique médias yi and ci voyez, là où le bas blesse, c'est que le président de la République, aussi un chef de parti, un chef de clan, de monopoliser tous les médias, de sorte que, madame, qu'il n'y ait pas véritablement une confrontation des idées dans des débats sereins, nous éclairer la lanterne des Sénégalais. Nous n'aurons d'autres choix. Il faut que nous virions immédiatement et sans condition. En ce moment, nous n'aurons aucune leçon à recevoir de qui que ce soit. Par ailleurs, nous, personnellement, nous nous dressons en toute conscience et en toute indépendance. De façon que nous ne madame, il faut que nous personne ne peut nous dicter ce que nous pensons. Nous devons changer. Madame, il faut que nous changions réumi. Ndax buñu ko defut dara du mëna xew. Ndax il faut que nous fassions ba nga xamné ñu jëlé fi li nga xamné mo nek la chape de plomb nga xamné à l'encontre des intérêts supérieurs de la nation sénégalaise. Il faut que cela soit clair. Il faut que ñi nga xamné lañ leen di fal ñu sam li nga xamné mo taxal leen ñu fal leen. Manam ñu sam les intérêts nationaux incessibles. Ndax il faut que nous battre pour que la justice
social nekk fi transparence am fi l'éthique ak l'équité et ak l'état de droit régalien boo xam ne les citoyens naissent libres en droit comme un devoir et personne duñ ko defal keneen duñ ko defal ñun ñii noo ko war a defal suñu bopp waaye faut-il que ñu am maanaam le courage pour changer le rapport de force de façon radicale le jour J soit ñu def ko par les urnes massives soit par d'autres moyens beaucoup plus efficaces car la ligne droite est la plus courte pour faire le bon boulot et finir avec lui ñi nga xam ne dañuy woon ndax ensemble nous voulons nous pouvons c'est une question de volontarisme pour ñu mën a opérer une nette rupture dans le sens des progrès en continu à l'instar des nations ouvertement développées nga xam ne ñoom dañoo am une haute teneur en matière de fiscalisme politique ñu koy def en action matérielle ci seeni terrain à défaut l'imposteur né remportera une fois de plus et à coup sûr bu ñu ci deful vigilance les législatives ndax Macky day lâcher tout simplement des miettes à ses adversaires d'en face yoo xam ne da leen di jox une aumône maanaam da leen di sarax waaye loolu laa gëm compte tenu des éléments yoo xam ne moom la ñu disposer n'augure rien de bon ndax li nga xam ne moom lañ fi gis les charrettes d'arrestation abusives et massives te loolu wax dëgg yàlla baaxut ci sunu dëkk bi ndax kii nga xam ne mooy jiite réew mi boppam rek la fi nekkal ndax moo nekk le maître du jeu c'est d'avance que celui qui gagne les législatives arrachera en toute logique et par ricochet les présidentielles de comédie de 2019 et vice versa ndax Macky ci loolu la nekk ndax dans ces conditions kii nga xam ne moo nekk un bluffeur nga xam ne ay cirques électoraux ci la nekk pour des raisons d'escroquerie politique dafa choisir mu mën a organiser d'abord dans un premier temps et en toute connaissance de cause ndax Macky dafa inverser le calendrier républicain selon son propre agenda nga xam ne day mettre systématiquement la charrue avant les bœufs de façon délibérée nga xam ne day procéder ainsi aux consultations présumées législatives suivies des présidentielles lesquelles auront une longueur d'avance de 2 ans après sur les législatives te loolu wax dëgg yàlla il faut que ñu seetaat ko ndax qu'importe nga xam ne finalement ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal ndax ñii nga xam ne dañ leen di jox des postes de nomination nga xam ne tànn sa bu la neex nga xam ne te yàlla xam na ne am na fi bari na fi ndax kii nga xam ne mooy autodéclaré wu lui-même roi dafa engraissé wu piteusement comme il veut nga xam ne finalement moom finalement ci loolu la nekk waaye moom mbilim lacc mu mën a embastiller à sa propre convenance personne te loolu c'est cocasse ndax nga xam ne finalement le président de la République il a le loisir d'agir ni foi ni loi nga xam ne finalement nga xam ne finalement dañuy def luubal librement maanaam ñuy jël les deniers de l'État nga xam ne sans qu'il s'inquiète outre mesure te loolu wax dëgg yàlla musiba la ci sunu dëkk bi pire encore nga xam ne président de la République du haut de son piédestal nga xam ne day def sa propre loi boo xam ne finalement affaire impunité la ndax bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk ipso facto source d'impunité ndax le président de la République dépense sans compter day dilapider aisément ndax day corrompre à tout vent contrôle et la majorité de la caste des prétendus représentants du peuple par le peuple et pour le peuple dont la plupart d'entre eux en vérité se réduisent en mercenaires vacataires de la ribambelle en bande organisée et les médias et la justice tous tenus contrôlent au bout du compte tout le pays nga xam ne finalement moo tax suñu réew mi tumuranke nga xam ne le président de la République pour arriver à ses fins nga xam ne ci loolu lañ nekk ndax Machiavelli ci loolu lañ nekk ñoom dañuy prendre les devants ndax dañuy tuer la démocratie dañuy fouler du pied les libertés fondamentales indispensables d'un peuple inaliénable yoo xam ne dañ leen di maanaam ci la ñu nekk sans discontinuer nga xam ne dañ leen di élaguer ndax Macky day élaguer ses opposants immédiats pour les isailler les mettre en charpie et les réduire au silence et dans sa plus simple expression loolu la doon wax te def na ko loolu mooy wane ne finalement maanaam c'est l'expression usuelle boo xam ne moom la ñuy utiliser dont l'objectif majeur mooy di anéantir pour les mettre hors jeu maanaam ñi nga xam ne ñoo diir Macky Sall da leen éliminer d'office sans état d'âme de sorte que qu'ils ne valent plus rien pour cela nag Macky day jaar par sa police politique qui se charge du sale boulot
et jusqu'à quand ça va durer. Auquel cas nga xam ne législative yi maanaam day Macky gagné na day nekk un test de grandeur nature pour mën a mesurer la température ambiante nga xam ne day foqar ci présidentielle de Pakoti ci 2019. donc su fekkente ne bii ne nous nous évertuons à rester dans le laxisme horripilant, la fatalité et l'obscurantisme qui sont source d'abdication et de consentement réactionnaire yoo xam ne que rien ne justifie dara du fi changer ndax li nga xam ne moo fi nekk mooy les compilations et les dysfonctionnements des dérives déjà aiguës du système capitaliste corporatiste nga xam ne la mafia ci la ñu nekk ndax dañuy accroître nga xam ne davantage nga xam ne mbir mi day gën a garaaw ndax en effet le régime présidentiel finalement bu ñu ko seetloo ba seetloo ko finalement dañoo teg nit ñi ay xar ndax ni ñu ko concevoir ci suñu dëkk maanaam affaire bi affaire monarchie la ndax affaire ADN la ndax ñi ngi ko jëlee ci la monarchie napoléonienne boo xam ne dañ ko adoucir tout simplement nga xam ne nekkut une panacée nga xam ne finalement nekkut lu dul un enfumage inadapté antinomique à notre vision de la démocratie ndax fii ci sunu dëkk bi am nañ yeneen valeurs exemplaires fondamentales yoo xam ne sont aussi extraordinaires que nous devons absolument les mettre en exergue au lieu de singer machinalement d'autres paradigmes importés comme si nous sommes des éthiques en matière grise nga xam ne est-ce donc un hasard que la loi de la moralisation de la vie publique en France est sur la table de l'actuel gouvernement pour interdire les emplois familiaux et les cumuls des mandats. Manifestement, il y a des liens de causalité à effet et des corrélations directes avec les syndromes du système établi. Autrement dit, selon la configuration du régime présidentiel nga xam ne moom lañ ko defee ci sunu dëkk bi maanaam les parlementaires dañ leen di employé dañuy employé maanaam dañuy def des emplois familiaux fictifs ou réels nga xam ne finalement dañu am tous les droits waaye dañuy fàtte tous les citoyens yi nga xam ne moom la ñu élire ndax bu ñu ko seetloo ba seetlu ko la légalité peut être aussi immorale au regard de la déontologie nga xam ne loolu finalement nekkut affaire démocratie ndax en Afrique en particulier ci Sénégal ñoom copier-coller lay def te lii nga xam ne moom la ñuy dingaat France te jii la wala gën a ay ci Sénégal ndax tous les acteurs politiques tous unis occultent sciemment la question taboue et pour cause font du bruit sauf cette interrogation vitale et légitime nga xam ne dañuy défendre lu dul seeni propre intérêt étroit et non ceux de la nation entière nga xam ne ñoom finalement dañ ci def une loi de l'omerta nga xam ne qui n'a pas sa raison d'être ndax en vérité la conception du régime présidentiel finalement affaire cour royale la au service du tyran déclaré non éclairé qui ne dit pas son nom ndax chez nous les prétendus représentants du peuple par le peuple et pour le peuple ne travaillent en réalité que sous l'escarcelle du président de la République boo xam ne qui agit par devers et contre tous ndax président de la République day disposer d'une caisse noire blanche nga xam ne caisse noire blanche la nga xam ne day nekk lu dul une réminiscence de la monarchie napoléonienne nga xam ne cela veut dire que c'est ce qui nous gouverne d'une main de fer nga xam ne ñoom bëgguñu transparence te bëgguñu justice sociale te bëgguñu démocratie te bëgguñu aussi les libertés fondamentales qu'ils sont censés préserver loolu moo tax suñu réew mi tumuranke car l'histoire même du Sénat boo xam ne finalement nekkul lu dul une assemblée de godillots de la bourgeoisie contemporaine tondue nga xam ne finalement affaire Napoléon la nga xam ne finalement nekkuñu lu dul une remarque par définition de la monarchie ndax affaire président de la République affaire monarchie la nga xam ne c'est la règle établie même dans nos états yi nga xam ne finalement ci loolu la ñu nekk ndax Sénégal tey jii la wàllu gën aay ndax Sénégal moom it il a été atteint par le virus de la transmission familiale parlementaire et confirme la règle chez les fonctionnaires politicards ndax ci Sénégal aussi ci loolu lañ nekk ndax ñi nekk ay député ba naga ni seeni famille ñoom it ay député la ñu nekk te loolu moo am France te loolu moo am États-Unis ndax le régime présidentiel a notamment fait ses preuves et ses limites du côté de la scène par ses échecs cuisants et par-delà au point que les populations européennes s'interrogent même sur sa fiabilité comme ce n'est pas anodin que les tribuns autorisés font parler d'eux et au premier rang desquels Mélenchon bi nga xam ne qui n'a pas sa langue dans sa poche n'est pas des moindres ndax doon proposer tout haut d'autres alternatives beaucoup plus démocratiques
par exemple la 6e république par un référendum révocatoire nga xam ne loolu la ndax finalement l'Occident dañoo am seeni propre institution qui s'applique à lui-même depuis la nuit depuis des lustres waaye nous ne sommes pas obligés maanaam di copier wala di naan li nga xam ne moom la ñu bind di wane ne c'est de l'eau bénie nga xam ne en Europe des voix libres même ñi ngi diingat maanaam les progressistes et les esprits libres ñi ngi commencé di émerger nga xam ne ñu mën a mettre au pinacle le régime présidentiel par son caractère jupitérien nga xam ne dañuy considérer ne finalement c'est confiscatoire à la démocratie et à juste titre dans une certaine mesure nga xam ne mbir mi affaire repoussoir la waaye tant que nous fii nga xam ne moo ne ci suñu dëkk bi tant que nous n'aurons pas nous-mêmes nos propres institutions souveraines en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues, libres en dehors de toute pression extérieure, d'où qu'elle puisse venir, et quels qu'en soient leurs auteurs, fussent-ils des dresseurs de conscience présumés, tant que nous n'aurons pas nous-mêmes la faculté d'agir pour le compte de nous-mêmes et pour nous-mêmes, nous adapter à nos modes de fonctionnement, de pensée, selon nos civilisations spécifiques, historiques, en adéquation et en harmonie avec nos traditions de qualité, de grandeur, nous copier servilement celles venues d'ailleurs élaborées et conçues par ceux qui croient s'arroger les chevaux blancs. Madame Mirmi, c'est le recul et nos éternels déconvenus yoo xam ne bu ñu ko defut day gën a garaaw ndax loolu moo fi nekk ndax loolu mooy li nga xam ne wax dëgg yàlla moo fi nekk leneen nekku fi ndax noo ngi sant góor yi nga xam ne ñooy wax ci à travers les ondes de notre radio sunuker.com nga xam ne dañ ciy def décryptage massif nga xam ne sur l'actualité politique ak ci les faits divers ak ci lépp nga xam ne góor yooyu ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunu kër nga xam ne notre radio panafricaine nekk ca Californie de renommée internationale kon boo gaañi maa ngi leen di jox rendez-vous talaata bi di ñëw boo fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xeexu réew mi merci jërëjëf